internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo.net. bismillah wax leen ci Boubacar Seye mi la termine yéene kaay ne en tout cas ca kaso bi nga xam ne foofee la nekk day boobu ak léegi fukki fan la waaw Boubacar Seye day daa feebar lool mardi dali ma ne la daa feebar lool waa ji laa ne lu mu lekk kon wàccu ko allahu akbar la ilaha illallah te xam nga lan moo ca gën a doy waar lekk googee sax de ko dégg de waaw parce que waa ja ca boppam daanaka dara duggatul ca biiram ba laa la wax yéene kaay gi ne moo taxit avocatam bi day daal dinay sàkk nag ñu yóbbu ko ci kër docteur di pavillon spécial ba laas waaye coow lu bari li nga xam ne nag maanaam teg loxo bi nga xam ne teg nañ ko loxo Boubacar Seye mi la dugal ko ci kaso bi waaw mbir moomee tabiwul ci nopp koo xam ne dafa dëx de waaw parce que nag yenn ci askan wi la ak ñenn ñuy def wàllum politique yenn ci société civile bi la ñoom ñëpp daal la ñuy sàkk mooy xaalis bi nga xam ne moom la ñuy union européenne di tubaab yi jox ngir xeex wàllum immigration clandestine gi la barça beeg balsax ji mooy xaalis bi ne leer ana xaalis bi yéeni kaa gi ne looloo tax nag ba Macky Sall kon ni ki dem day daal di nay sàkk nag ci ministre affaires étrangères Aïssata Tall Sall waaw ak bépp ministère boo xam ne kon laala nga ne ci wàllum xaalis boobee nga indil ko ca ay gindi na mbir mi leer li leer ba leer la ko tijjee yéene kaay nee na gis nga xaalis boobee nga xam ne lañ def nag ci wàllum barça jeeg balsax day Macky Sall soobu na ca biir ndox ma de waaw te jamono joo xam ne nag Boubacar Seye waaw ma nga feebar te ma nga ca kaso ba tribune yéene kaay nee na ci Ndakaaru njaagee joob gi la corona gi day rey na ñetti ñoo xam ne ñoo bokk benn famille allahu akbar la ilaha illallah sursaane gis nga ñaareelu vague bi la am na ci ay jafe-jafe yoo xam ne war nañ koo lijjanti de wàllum ndàmp yi laa la wax ay prime la yoo xam ne dañ koo war a jox waa kër docteur waaye tamit ñaari junni ak juróom ñaari fukk ak benn 2071 ci ay policier ak ay gendarme day yoo xam ne ñoo nekk ci diggante Ndakaaru njaageel joob ak Thiès wàllum couvre-feu bi waaw ñoo meeg seen ndàmp laa la wax ca jamono jooje juróom-ñeenti doomu aadama deewaat nañ inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la léegi kay ñi deel toll na ci juróom benn téeméer ak benn laa la wax te juróom fukk ak ñetti day ñu ngi sowe taas la ilaha illallah réew mi quotidien ne waaye pikiir bi nga xam ne moom lañ war a xeexee wàllum corona googe waaw lan moo tax mu tardé ni lée punkal yi nekk ci adduna bi ak seenu soxor ñoom pour ñoom mbir mi pour ñoom rek la wàllum égoïsme la des grandes puissances waaw laaste waaye nag gis nga ngir nga jotoon wàllum pikiir yooyee ngir xeex ak wàllum covid 19 ja ku amul doole bokko barke yonent bi ku amul doole bokko c'est la loi des plus forts mardi tali waaw xoolal Amérique ak Angleterre day la gën a duuf ca nag ba la ñu jël waaye Union européenne ngi ni lée ñoom mënaluñ seen bopp sax lépp africains yi moom yenu seenu loxo rek di yuuxu laa la wax yaakaar gu ndaw gi Afrique am ci COVAX gi lañ ko wéer di ak waa Russie ak waa Chine chinois yi waaw les ko yéene kaay ne lakk bi nga xam ne moo amoon ca Amérique la te njabootu jool gi kon faatu woon ca waaw ña nga xam ne ñoom ñoo ko def day teg nañ leen loxo démb de ñëw très bien ça vox populi ne waaye ay xale lañ de fukki at ak juróom benn laa la wax ay mineur ñoom daal xel tey na ca ñoom dañoo sotti safara bi kon ci këru Jibril Jool moomee ba waa ji jaare ci faatu ak njabootam laa la wax allahu akbar ca yàlla cay coowal Iba Caam mi lée njabootam gindi nañ leen dem réew mi quotidien ne daama amaar ak ñooma àndal day ate nañ leen de condamné nañ leen de waaye dañuy ñibbi maar di taali critique yéene kaay ne dëgg la njabootu Iba Caam nga kay juróom fukki millions lañ leen dàmpee ay waa ji xam nga ne lii yàq la de kel gasi ak xale bu jigéen bi carrière bi nga xam ne kon moom la amoon ni lée mujjee fii doy na waar dama ne la ni mu mujjee noonu la Mati Mbooj mujjee dee ci benn appartement ndax mbirum dorog allahu akbar termine yéene kaay ne en tout cas jaari sow day ñibbisi na Sénégal yaa jum wala maa jum la tee mooy yéene kaay ne tonton Serigne Mbaye Thiam indi na jaari sow aéroport jaari sow ñibbisi na waaye daa mboo day la mu wax ci direct news moom syndicaliste bi doy na waar parce que nee na jaari sow mësul bind lettre ba laa la wax kon kan moo ko bind daa mboo jemu ca syndicaliste bi nee na concours général ci boppam 2018 waaw jaari sow mësu koo gagné mbirum jaari na xamatuma ci dara la tee mooy yéene kaay ne en tout cas tonton Serigne Mbaye Thiam indi na jaari sow évidence yéene kaay ne président Macky Sall day waaw la mu bëgg nag fi mu nekk ni lée ñuy amal suñuy bopp suñuy garab am ca suñu indépendance lii nag mooy médecin après la mort waaw yow yaa ngi naan émergence te yow garab gi gën a tuuti ci réew mi la bitim réew nga koy jëlee doy na waar Dakar Times te waaye yow Sénégal fu ne ma ngi fay wër di leb ay emprunté obligataire ci marché international bi dem bay leb juróom fukki milliards ak juróom 75 milliards te yow ICS mi ngi lay yoral ñaari téeméer ak fukk ak ñaar ci ay milliards way Samba ca yàlla ana ministre Moustapha Diop moo jaaxal ñëpp 24 heures yéene kaa ne moo taxit président Macky Sall day ma ngay fëgg ca kaw taabal jëne suñu alal ji nekk ci biir suuf si ci boppam na ko për gi génn yow réew moo xam li kenn du wax direct news ne opposition bi day yaakaar gu tas société civile ba lé ñoom moom kenn xamul seeni mbir dama ne la Macky Sall fi mu nekk nii mooy déroulé est-ce que la mu waxoon amu ca ndam réduire l'opposition à sa plus simple expression nal na leen parce que yow xoolal ma ca parti réew mi gi lé wax fa coowal troisième mandat sotti
suuf ci mburoog soow ma la te xam nga ne yow mburu bëggaat na soow mu bari 2024 way Samba PDS moom seenu taxawaay gi lée ñëpp a ko seetlu de ba ñu weeree ngànnaay couvre-feu ba ca Conakry ba léegi ni la PDS selaw Alaaji Malick Gakou nga nekk ca wet gale di dajale ay punkalo opposition bi di liggéeyal Macky Sall ci suuf maa la wax li Gakou loolay liggéeyam di yéene kaay Pape Diogaye Faye gi ne dama ne waa ñoo lànk ngi nii ñoom moom ña ngay tas le témoin yéene kaay ne le général Cheikh Sendey léegi nag moo ci renseignement ba moo nekkoon haut commandant de la gendarmerie nationale moo remplacé léegi nag amiral Farba Sarr ginnaaw ba mu fa amee juróom-ñaari at libération yéene kaay ne coowal ndàmpaayu directeur général Dakar Dem Dikk maître Moussa Diop ak Omar Bun Khattab Sylla waaw ña ngay toppante de parce que bu ndey nee na Moussa mi lé ay faux kayit la yor waaye PCA ba Mame Diallo giñ ne ne signé wul résolution ba mukk Moussa Diop day nee nañ ko contre Dakar Dem Dikk yaa ngi nii lée saisiral yaay borom ñëf yéene kaa gi ne scandale foncier day ca Zac Mbao gis nga Socabek Edil Sénégal ay jaay kotu suuf yoo xam ne suuf yi kenn du ko gis xoolal ma waa ARTP 2013 la ñu dugaloon seen 120 millions ba file France daal di xidi les éco yéene kaa ne waaye Aline Badara Badiane day namora waaw tey lañ koy mujj ate waaw ate bale diffamation sos Serigne bu day 1 milliard lay laaj nag waa bureau bale ca chambre de commerce bu Dakar yéene kaa gi ne waaye xibaar bi la neex na de ci ñi nga xam ne dañoo daaneel seenu terrain seen kër ca Mbour ka ca Thiès Macky Sall day la mu diggee woon dana ko def régulariser leen waaw parce que ministre Yankhoba Diattara day moo ko laaj président Macky Sall démb ca conseil des ministres ba laa la wax waaye nag ña commission ba recensé woon la de waaw évidence yéene kaa ne moo tax it président Macky Sall jox na ndigal Yankhoba Diattara mi lée ngir nag ñooñee ñu daaneel seen kër ñu daal di koy régulariser ca Mbour ka ca Thiès looloo yoon waaye na xoolal ak lu coowal Mbour kat boobee bëri borom daraan yaak Yankhoba Diattara ak Macky ma ko yónnee ña daaneel ak ñañ daaneel ak borom kër yaak ñëpp nañ xam ne ci pétrole bi lañ bokk mënuñu koo fàtte parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal www.senegal7.com askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg